Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg Khelcom matin abonné leen Khelcom matin xibaar yu leer xibaar yi gaaw na te dëgg. coalition Benno Bokk Yaakaar moo am ndam lu rëy ci élection yu génn ba noppi ne l'opposition bu Sénégal day taxel ak neng-nengal ndaxte nee nañu ndam li ñuy bàkkoo ci réew mi daal amuñ ko. ci ndaje bi mu amal ni ki démb ak secrétariat exécutif national bu APR moom Macky Sall ci les ko gën a dooleel ay farandoom ndaxte nee nañu ci élection locale yu génn ñoo ci am ndam lu rëy ci mboolem diwaan ci Sénégal moom Macky Sall yamu ca ndaxte nee na lu toll ci fanweer ak juróom-ñetti département Benno Bokk Yaakaar moo ñu teg loxo ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti commune itam Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné ci Sénégal lii tax mu ne léegi wax ji jeex na tàkk na gaay defaraat toggaay jëm ci élection législative ngir defal bagage l'opposition bu Sénégal léegi fa ne loolu kay du yomb ndaxte nag gars yi fi mu ne nii l'opposition bu Sénégal dañoo fas yéene ànd doon benn say mooy waa Wallu ak waa Yewwi te nag seen ànd bii nii saawu sottee mën na jur jafe-jafe gu rëy ci Macky Sall ak ñi mu àndal jëm ci élection législative yi Vox Populi ne moom Macky Sall kay en tout cas ma ngay gën a dooleel gaay mi ginnaaw bi mu leen félicité nag jël na lépp yóbbu ko fanweeri fan ak benn ci weeru juillet ci dar wi ñu jàpp ngir amal élection législative yi ci réew mi critique ne ginnaaw jëlam ca Guédiawaye lan mooy ëllëgu Aliou Sall rek ci Macky Sall ci géew politique bu Sénégal bés bu la journée ca Gorée nag donte élection yi jeex na waaye coow li daal jeexagul ndaxte Fatou Diop Faye nekkoon candidat coalition Sénégal 2035 ca Gorée nee na nañu gàntal élection yi ndaxte nee na ay njuuj njaaj ak njumte yu rëy ñoo am ci élection yi gën ca Gorée l'évidence ne coow li joole diggante Jean Baptiste Diouf ak Ndeye Saly Diop Dieng ca Grand Dakar daal jeexagul ndaxte yëglekaay bi jox na kàddu gi ca Ndella Fall mu yebbi dëggam ginnaaw coow li nga xam ne moo jooli ci diggante ñaari responsable yi sëkk Benno Bokk Yaakaar ca Grand Dakar ginnaaw élection locale yi nga xam ne moo fa jur mbiicoo mbaloo gu rëy diggante ñaari responsable yi les économies coowal passeport yi jaaba jóge ci réewum Sénégal daal coow li ba tey fayagul ndaxte kenn ki ci tudd di Boubacar Biaye démb déglu nañ ko waaye nag nee na takkul laalewul ci coow li joli ci passeport yi ci réew mi la tur bi ne fa am coow dëgg kay ci réew mooy ci njàng meeg njàngale mi ndax dëgglikaay bi nee na l'école bu Sénégal nag waxtu wi ci musiba dëgg nag la nekk Vox Populi moo taxit nag Macky Sall ji ci réew mi wax na gaay mi ñu xar seen tànk tubay def seen këm kattan ngir fitna gi ak jafe-jafe yi nga xam ne moo lalu ci njàng meeg njàngale mi jeex tàkk ci réew mi laas ne waxtaan wi nag ubbi nañ ko diggante gouvernement bi syndicat yi ngir coow li jeex tàkk bés bu la journée ndaje bi kay ni ki tey la ci alxames gi ndax gouvernement bi syndicaliste yi tey la ñuy toog ci table waxtaan ngir jafe-jafe yi yëpp nga xam ne am na ci njàng meeg njàngale mi jeex fi tàkk ci réew mi yëglekaay bi ne ginnaaw kàddu yi jib ci réew mi nee na Macky Sall ne di saafara ci njàng mi taxaw na ci temm ndax ndaje mi tey ji la ngir xool na la ñuy def ba génn ci jafe-jafe yi lépp lalu ci njàng mi ci Sénégal La Tribune Les Échos Bës Bi ak L'Info ne ñaari góor jigéen ñu bett ñuy sëy ci bëccëg gu nar kàmm ca Sicap Karak L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ca Mbuur ndax benn xale bu jigéen boo xam ne ñaari fan a ngi ay waa këram ñu ngi koy wër la ñu fekk bu faatu ba noppi jël néew ba def ko ci benn saaku ñu bàkku jëm ci làmb ja sur làmb yëglekaay bi fësal nag borom dof du wér Eumeu Sène ci xëdëb bu njëkk ak jaloor yi nga xam ne def na ko ci ñu doon jàkkaarloo dalee ko ci Balla Gaye 2 Gris Bordeaux Lac de Guiers 2 ba ci Bombardier réew mi Quotidien musiba dëgg nag moo am ci Touba Fall ndax benn xale bu góor boobu fukki at ak ñeent moo fa violé benn liir bu tooy xepp bu am ñaari at mais da ngay seet loolu rek. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey